فخام فتا منهم فتا خام إليه على كونه مقتدما boo toogee wala fa mu koy wax uuf soo taxawee yor ko di dema moom leewu lañ koy wax waxaama minhum bi nafsihim saxsan fatta xaama ilayhi xaama ala kawnihi muqtadiman mu ngi dukkatat nabi naka la ko ne cas la bi biir seen niir wa mel ne avion bu décollé topp ko te yaa ngi am benn question bu ñu posé foofu rasulullahi ci nguuneem garab boo mu sorom ba nga nuyu ko salaamu aleyk ya rasulallah daan na wax bi mu màggee ak neexoon ma xàmmee doj bi ma daan nuyu fii bi ma dee gune buy dem niir topp ko bu jubee garab toog garab ga anker ga fekk si ko daf na ko ci wayaa sa ngir ñu jëm ci ama xam sin way sinul téere yi di laaj nag ne lu tax ñu bindu ne kere bu nabi ànd ak Ababacar gàddaay ba dem Madinatul Munawwara ñu tabalaa leen feccal leen ba réception bi àgg ci dal ñu sees sa ndënd yi toog di waxtaan musu ñoo gis nabi mu dend ak Ababacar ñu dina di laaj ku ciy nabi loolee kenn yuqantal ne ayyuhumul mafruus ku ciy rasool ndax ñu toll woon at ñaari at la ko mage ñaari weer Seydina Omar lu nabi mage lu bare wayaasam fii ak mii baay bi dee maam bi ci la Omar juddu ñu ne lu tax ñuy laaj ko ci nabi dajal ko di tiim leen ñoom ñaar Ababacar jóg fab kaal ak boppam samp xeejam di ci mbaaral nabi téere na booba ana niir bi ko daan topp booba ana niir wi yéen noonu ne fu mu si jëm niir topp anee saayira taqiya harra tiiseuse am na benn niir ñu ko délégué bu ko topp da ko fëgul niir bu na bi doxee mu dox bu toogee mu toog bu dawee mu daw bu daagoo mu daagu loolu wér ba léegi Alaaji Maalik a ngi di wax ak labbe bi labbe baa ngi niir novice ñëwu gaa yi ngir niir bi mu séenoon te ñu ñëw topp ci kenn ñu indi ko niir bi ñëw ñu ne waaw niir woowu fu mu nekkoon keroog ba ñuy mbaaral nabi ngir naaj bu tàng bi ana niir wa niir wa du woon mujjisa bu doon mujjisatu ba tey mu topp ak moom irxaas la woon irxaas mooy fuuy bi ñuy gas lampali ko ba mu jóg ñu teg ci fondement taag tegu ci taax nag bu paree ba ñu balancé ko poosé bunte yi dootoo gis fuuy ba day riir loolu fuuy nu bu wa gila woon du woon mujjisaatu Alaaji Malik ne na ci nuuriya bi fa irxaas Malik bu mën a yeete mi ne na wa islaalun keral gañ daan keral nabi bi aynin ci niir fi l ajiri ci njolloor loolu fa irxaasul fuuy la woon buy feeñal ne dina dooni yonent fuuy bi fees na fondation bi tegu na tax ni pare na
bi 40 bi ñëwee nag 40 ans yi ñëwee ñu takkal ko garab bi ci la ñu yóbbu li doon signalé yëpp na dina doon yonent parce que dañ doon signalé ne dina doon yonent doon na ko ne da ngay ñëw waasaltu qoraytaasa siise waasaytu ruqaata almaktubata minka ilayna wa nabtaqi minka an tantadir suwayatan قبيل ارتحال في الجندي المقرئ القرآن جزاه الله خيرا واصلت الوقعة المرقومة ونبتقي منك أن تنتظر سويعة قبيل ارتحالي ما دلي Moustapha ngay ñëw ñu lan ko siiwar labbi ba nga koy xool ba mos waajaa nga naan inna saa wala labbi ba nga naan inna saa la umul ma alo xoolami bàyyi gi ngeen bàyyi gune bu day nii ci bagage bu day nii di fekk si teraanga ji toll nii coxor mënu koo passé koo xool yéen a bon te bu ñu woon a moom dara du am na bi na yoxoos niir woon a yoxoos Alaaji Malik ne lama raahum la waxoon léegi dana lama raahu kon damiri mufrad la kala damiri jam la woon lépp am na léegi Alaaji Malik du mooyu na gan ñëpp la wax la bi baa ngi ne jàkk Moustapha commencé nag génne benn dossier di xool noppi na bi di xool dossier bi di xool bët yi di xool dossier bi faaj leen ñam bi di dawal bëtam ni muy lekk bi mu jógee muy xool na muy doxe lama raahu xaadiran bahira ba mu àgsee ba mu dëj ko xool ko xaama la commencé yasaluhu di ko questionné say nelaw na muy demee fekk daf ko na ba aqlaata waxul ba li tax Bahir wax ko loolu te xamul xërëm yi dafa dégg Xuraysin di ko giñe mu defe ne nabi ñu koy giñe ca la mu ne ko man lay giñal ci ak yàlla ji ñuy wax Laata Uzza nga tontu ci li ma lay laaj nabi ne ko ñooñu kenn du giñ jëme ci man ñoom mu ne ko fa billahi maa ngi giñ ci màggu yàlla di sàkku ci yow nga répondre ma li ma lay laaj mën na ko laajal lu la neex seulement si mu gënee dossier def li ma waxoon sànq xool ci dossier xool Moustapha xool ko waxaama mu commencé yalxaduhu di gestu na bi laxsan gestu sa diidam gu toftale wa nazara mu ngay xoolit ilal amami jëm ca mandarga ya ca dossier ba nopp yi di ñu bind yéen yi di moom jëbi di moom sàkkal yàlla bi di moom xetub génniñ gi di moom doxin wi di moom lekkin wi di moom kon saa'ir bi moom la mu tëj dossier bi roof ko commencé di laaj baatin bi ba xam ne yasaluhu waaw fekk sama ñaata kilomètre la tant de mètre tant de centimètre géej gi yërmande yi ñaata la temps ci kaw temps ci suuf talaay suuf ñaata la temps nooy nelawe nangam nooy lekk nangam Xaaji Malik ne ba mu laajee tontu la dëppoog li ñu bind mu xool melo bi dëppoog li ñu bind am na lu mu def waaw dafa génn ne man ba salaamaaleykum kan ci yéen a xale bi papa bu ndaw bi di Abdou Manaaf ne ko man ma gis la lu ma doon coow maa ko jur wax ma dëgg bàyyi dundatul mu ne ko sama rak ko jur dafa faatu mu ne loolu am
te su yàlla yëgal bu ngeen passé fii 1 kilomètre lañ ko rey parce que bu kenn yëpp signalé nañu juddóor signalé nañu premier voyage am ba 700 la déngi tas ci réew mi di ko seet man la ci yàlla yemale man nag dugg naa ci diiram di la laa biire pour nga delloog moom day alaaji Malik ne waxaama yasaluhu mu commencé di ko laaj wal badru mustadala ñu ne waaw mu ne zayiduna naat la fi ñu ne waaw mu ne miiru tilka dayaaji xayra mustatali allahu akbar koo xam dañ ko may yasalunaka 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 du nakkante ñu ne waxaama mu commencé yow la loolu di questionné Moustapha nangam loo ci xam nangam loo ci xam moo doon wal badru Moustapha mi ñuy laaj zayiduna kay suñu sang yu niiru mu ngay répondre quelque dayaaji yooyu question xëy na mu tëtu nii dukk yi nakal sax nangam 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 mu tëj dossier ba ëpp góor gi am lu mu ko déy maa dina xam naa la mu ko déy lama taxaqaqa ma qad zanna xaala li am mir de dunhu فأعلى المكر في الإيمان أين تيتي لعله خرج نعم مع ما وصل فاخبرني ارتقابه كنت لما تحقق ما غزلنا قال لعمر ضده فأعلى المكر في إمامي xaaj maa li ne na lama taxaqaqa ba nga xamee ne dëggu na ci góor ga maa xat sànn la mu jortu woon dafa jortu woon ne niir bii ku mu topp yónnante nga garab gii ñu tekki waxoon nañ ne ku ci tekki yónnante nga waxoon nañ ne it atam dina tolloo fukki weer ak fukki at ak ñaar noonu nañu bàyyim du dundit Muhammad lay tudd rasulullah yi jëkk mu juddu Quraysin tout ñetti nit ci tuddoon Muhammad ñett Ahmad nag amu ca woon Ahmad moom moo ko jëkk tudd waaye ñett tudde woon nañu seen doom Muhammadu te ñu ngi ko jële woon ci ko demee ne labbe bi yëg ne dina judd te Muhammadu lay tudd kenn ku ne jëkkante tudd sa Muhammad di préparé pour mu doon mii waaye ma summiya ahadun ibnahu qablihi sallallahu alayhi wa sallam bi ahmada ama muhammadu fa salasatu faqat xam nga كان أحمد قبل أن يكون محمد وقبل أن يكون محمود حال مالك لنا بنوري قرد اللي من جرت وانا أم خالة لا رجسة لأمه من البايم بندوبي رتولين بوتي كسي كوردو يلو دنكو كسي كابيتال بالجالة وني يقول بوسبي أمي نيني góor ga dafa continuer marchandise mu confier nabi bahira labbe bu mu delloog moom ne ko daif la am na ñu ne dafa continuer waaye mu gaaw a jaay wàññeeku am na ñu ne dafa battale marchandise am wàññeeku waaye daal labbe boobu ak lu ma am ci 12 ci fukki at ak ñaar yu Muhammad ànd naag papaam bu ndaw tukki xew-xew yooyu xew ci يريدون أن يدخلوا نور الله بأفواههم ويأبى الله إلا أن يتم نوره ñépp ci la ñu bokk ci lu wér a wér waaw lu tax يقول
دجلة يقول من الدفحة أنا الله تقول يا الله أمامه سمع ليله فدعوا آمين قوته جمع جروي دفوين لقد فاتح لام دي خصم لا قد دي تنقيق له بالله تغنى فوسو يفور بقول النجاة خمسة سن سيباراسيون من فرحو أكسرور نتشندي كيلو رغلون دونك دينا لا دبات لا يري نتشندي دابان دي لو دون سولني donte dina la riccat waaye heure yi mu ngi ci sa loxo dafa wute nag ak nit ci koo xam ne musiba dafa la dab mukk ak taxe koo xam ne ñàkk ko dootul am mukk lange laamu xasmu la xat gi tànqiix la billahi maa ngi ginne am na texe kan man kaana képp koo xam ne nekk na rasul Mustafa amaamahu di njiitam boo ko ne yalang ak sa biir dom mu ne ko muus di dem ak moom mu la wóor ne parti bu nit ci nekk fa la wata jëme koo xam ne nag parti bu nit ci nekk ki nga jox sa nos fa la omat jëme kon da ngay giñal borom ne laxat faat te dara rawul tegtal gaa yi wax naan ban alxuraan wax ne nabee gën ci yonente ki yooyu ak di wax naan waxuma hadis waxuma dara alquran yax dafa mu ne fang ne Muhammadu ibnu Abdullahi xayrul aalamiina ñooñu fu ko alquran waxe ñoom am na laajkat yu ñu dégg ne noonu la ñuy laaje waaye yàlla kañ fi mu waxee ne nabee gën ñëpp du jeex mukk baqara ba naasi baat boo romb aaya joo romb saar woo romb isib boo romb signalé nañ fa ngënut nabi sallallahu alayhi wa sallam ana ban yonentaa moom inna allaha wa malaikatahu yusalluuna ala nabi ban nabi de Muusa Ibrahima la Adama la ki yàlla fonk ba ne yéen de bu ngeen di nelaw man yàlla man ak malaaka yi ma déggal day nun ngay julli ci kooku kon bu ngeen bëggee mucc sallu alayhi julli leen ci moom bu ngeen bëggee mucc tawet ëllëg man day maa ngi ci subaak ngoon loolu doyul pour ana kan la yàlla wax ne maa ngi ci service am kan la kenn julli li muy foofoo daf ne julli leen boolewu ci boppam or daf ne or leen boolewu ci boppam jiyaar daf ne jiyaari leen boolewu ci boppam saraka daf ne saraka leen boolewu ci boppam aji màkk daf ne dem leen aji màkk boolewu ci boppam waaye julli ci ne bii dafa jëkk ci boppam ne man day xawma kan waaye inna allaha yàlla moo mi moom yëf yi di ko dogal wa malaikatahu ak kàngamam yi ko déggal te ñoom xawma yéen ñoom yi solo na layla naharun ala nabi waaw te takunu man tabha alay amaamaha ndax riyaa masle tax waaw takunu riyaa كان أمامه الله أكبر التسمى بيه مسبس بيجاكلي بيفكري السبع جيت كفر سمن بيني ولاي أتاك جي بمكوك يفني سندان دي دال دي يبال ngelaw ñu tuddi ngelawal ndimbal ngelaw li ñuy wax ngelaw renfort du upp ci léegi ngelaw loolu bu àggee du upp ca tool ya du upp ca nit ya
jàmbaar yi ko gën a mën la ñuy teg seen dënn upp ci seen xol yi ak ragal يسنون أن الله تبارك وتعالى لا يقدرون على الفاتحة من حيث لا يكتسبون وقذف في قلوبهم الرعب يضربون بيوتهم بأيديهم وأيدي المؤمنين فاعتبروا يا أولي الأبصار إلا أن كتب الله عليهم جلال لا تبر في الدنيا ولا قيتي amul kenn koo xam ne kii yonent nga ni ma leen ko daan wax lu dul sàkku nga ci leeru nabi ak tëbb ata Jibril nee na ñaari bés bu dul woon barke leeru rasulillahi ya dee dina ma dal keroog bañ jàppee naan Ibrahima sànni ko ci safara wa te lu taxoon ñu sànni ko ci safara wa dañ ko mere woon mere wuñ ko woon ngir boppam dañ ko mere woon ngir yàlla seetal yàlla rek ni muy defal ku ñu mere ngir moom yàlla jara farlul ba ñu mere la ngir moom Iblis la woon bu daan liggéey ay statue yu ñuy def yàlla alors ndax ni ñuy kiiree njaaye may tax muy lamb da daan wax ne kuy jënd lu lay lor te du la jariñ kuy jënd lu lay lor te du la jariñ léeg-léeg ñu ñëw ci mbalka teg statue yi ne leen du ngeen naan booba gos la de jamono bi muy juddu booba Namruud saay bi moo ëppoon doole sax jamonoy Firawna booba xel na te nag moo nit ki ko war a wàcc lii mu judd tax muy rey nit ñi vitrine yii ñuy dox xale yu matul yi ci la ñu nëbboon Ibrahima am na fukki at ak ñett te gisul biti kere bu mu jëkkee génn teen nii timis la seen biddew yi dal benn daf ne man day xërëm du sama yàlla biddew yooyu sama yàlla guddi gi dox tuuti biddew yi suux weer wi fekk mu ne weer wey sama yàlla nag fajar xar weer wi réer jant bi fenk mu ne sustement sama yàlla ngi nag asa akbar فلما أفرت قال ربي إن لم يهدني ربي لأكون من القوم الضالين di siiwar jant bi ba takkusaan mu di ko siiwar ba mu sox mu ne bu ma yàlla walluwulee teg ma ci yoonu njub dinaa réer ni réew mi réeri alquran ne la wa laqad aatayna Ibrahima rusdahu min qablu wa kunna bihi aalimin seen waa dëkk dañuy defoon benn place boo xam ne sardin ba nag dëkk ba yëpp gañe gu ne am nga fa istak yooyu boo amee tiit mbaa njàqare yaag sa pénc si ngay ñëw waaf ci suufam di sàkku xiiwal wala ngay sàkku mucc amoon nañu bésu feet bu bésu feet bi jotee ku ne da ngay toggal sa xërëm boo ñëwee teg ko ci suufam jàll na fa ñuy màggale sore naa fii nga xam ne mooy njiit li xërëm ñu ne ndeysaan ak ni Ibrahima jëkkee génn ak noonu ba ñuy feete dañ ko sa forcé mu ne leen man daal sawaruma ci dem ñu ne ko bëgg a dem bañ dem yee yor réew mi bañ ko jiit
baal leen ma sama biiray métti baal leen ma sama biiray métti ñu ne kii ku ko topp tàgg ñu bàyyi ko fa dem mu ne yoxoo ca ngid la ñu def istatiya istati bu nekk ndi tuum sa buuli teraanga bi la saw nit indil Ibrahima bu gën a maa baalukum laa taakuluun waaw du ngeen lekk yi ngeen jox maa lakum alaa taakuluun ñu ne pat maa leen teraanga ji yéen lañ ko jox du ngeen lekk mu ne pat mu ne maa lakum laa tantiquuna pourquoi tontu wu leen ma lekku leen kër ñu ne yàccaaru rek tiim li ñu tiim saraaxa garban bil yamini saraaxa mooy jaayu nii foog di firni li mu yoroon ci première statut bi mu toj dal ca ba ci suuf mu toj mu dal ca ba ci suuf mu toj mu jóg lii ci des ba xërëm ba ci gën a ngan kilifa gi gën a rëy ci dëkk bi moom ko mu def si ñu wekk ko ca teg nag lii gaa yaa nga yàkkamti feet gi tas ba ñu jaar ci ndab yi barkelu ci ndab yooyu kat di ci des ci la ñuy dem ci la ñuy faj seeni jàngoro ci la ñuy ñaan yàlla moo niroog li sunu mbokki la buy wax tuur ñu naa tuur mi yaa ko fi tuur soo moom nga fi tuur ni nga koy tuural moom la sànq la ngi ñëw di faraatu si ndóog yi seen sànq la ngi ñëw di ci for si sa ndax yi nag seen mbóot yi ñëw di ci for si jàngi ni ñu xeet nag pour jéem a profité ci sa ndax yi ñëw tuur maa ngoog fekk tuur mi yaa ko fi tuur xale ya walbatiku nag waa dëkk bépp wàññeeku fekk xiram nit na nareet ci suuf xaalu man faala hada bi alaatina benn waay bu kàccoor ne ne sëriñ ñetti baat la am xaalu ak jazakallahu xayra ak inna lillahi wa inna ilayhi rajiun mu ne boo déggee sëriñ ne xaalu ca kaw wala jul téere yaa ngay daanu ci kaw nee na waaye bu ba fëgg tànk yi ne inna lillahi ne ñetti nañ ko lu ko neex ci noonu ne it jazakallahu xayran rek moom boo ko déggee rek la fa génn waay ku def lii sunu xiram yi benn sunu ni leen sami naa fattaan yudkuruhum déggoon nañu sànq benn wëlam bu leen di faaga ñu ne ko xam nga turam mu ne yaqul wa Ibrahim chef d'état bi daal di installé mu daal di ne faatu bihi ala ayuni nnaasi laallahum yasadun indi leen ko ñu pamte Ibrahima jiital indi ñu ne ko anta faalta haada bi aalihatina ya Ibrahim yow yaa def sunu yàlla yi nii xelam bu mag bi kat nga ne yang ni yangaaroo gàddu seen ñoom rek Ibrahima ne man jàmm fasaloo kabiruhum haada suñu fa gii gën ci réew te gàddu seen ñu ngir laaj ko teg yu ndaw yi ñu ne ko laqad alimta ma haa'ulaa'i yattaquun
من بال يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا أنت فعلت هذا بآلهتنا يا إبراهيم yow yaa def sunu yàlla yi nii xelam bu mag bi kat nga ne yang ni yangaaroo gàddu seen ñoom rek Ibrahima ne man jàmm fasaloo kabiruhum haada suñu fa gii gën ci rëy te gàddu seen ñi ngeen laaj ko ko teg yu ndaw yi ñu ne ko laqad alimta ma haa'ulaa'i yattaquun من بال يا أبت لم تعبد ما لا يسمع ولا يبصر ولا يغني عنك شيئا يا أبت إني قد جاءني من العلم ما لم يأتك فاتبعني أهديك صراطا سويا يا أبت إني أخاف أن يمسك عذاب من الرحمن فتكون للشيطان وليا منك أراغب أنت عن آلهتي يا إبراهيم لو لم تنتح أرجمنك واهجرني مليا كيف قصدك واو ما محمد أفضل أخراج وجميل ما محمد الخير وده واو باي lu tax ngay jàmm ñu gis soo toroxloo dina gis nga xam ne yaa ngi toroxlu dig jub boo koy ñaan du ci dig ah man daal am na lu ma dikkal ci xam-xam te xamula ko kaay ma leeralal la yoonu dëgg daf ko ne bu fekkee kii tig moo la sax a jóg nga jëme ko sunu yàlla yi dinaa la xas wu ñuy waxtaane ba illaa yawmal qiyaama bu la arab nag dinaa la jam benn mu diw xeer mbaa bal mbaa wax bu ñaaw d'abord génn sama kër wax jur ni mu takk bagaasam ne ko salaamu alayka sa astaghfiru laka rabbi Ibrahima def nii kon nag ariquhu man feekul sunu yàlla yi lakk ko ci gàttal def nañu 700 mètres tabax ko mu génn 700 mètres ñu leen ko matt ci 700 mètres yi ba mu génn ñu continuer ak moom ba 700 mètres yi jeex ñu bàyyi ko ci suuf bàyyi ko mu tàkk ba lu ci kaw wàcc fekk ci suuf lépp di safara maa ngi lay fàttali kat la Jibril noonu ñaari bés bu ñu woon leeru nabi yeddeel dal na ci laa jëm lépp di safara ñu ne nañ ko ci sànni mënuñu ko cee sànni ndax ku jege safara wi lekk la mënuñu caaxaan puupal ba 7000 doone ci safara woowal ah Iblis feeñu leen ne leen bu ngeen ko ci bëggee sànni da ngeen di defal lu ñuy wax turaay mooy loolu ñuy wax lenge ñu liggéey lenge ba teg ci Ibrahima malaaka yi toog ci ñu yëkkati mënuñu ko yëkkati Iblis ne leen malaaka ci toog bu ngeen bëggee malaaka yi quitté oo leen jigéen ji musóor mu dindi musóoram
ñu oo jigéen ju musóor mu dindi musóoram malaaka ya daw ñu ne ko cas ba ca ko fekk futti nañ ko ba mu set ñu sànni ko ci safara yi Jibril ne na yàlla xaar na ba gañu ndigg maam Ibrahima ga cat la commencé jàpp ñu door maa jox ordre ne ma demal àjjana ca fourrier bi yor pavillon yi ci bi yor matla yi mu jox la matla nga jaar ci ku yor darab yi mu jox la darab nga jaar ci ku yor ngegenaay mu jox la ngegenaay nga room ko ci Ibrahima bu ko safara wala kettay na far sa tur si ne na keroog tiit naa bu dul woon tëdd bi mu tëddaat ci yow rasulullahi ma yeesaat doo ma loolu la safara yi gaaw gaaw ñu naan fii ba roof ko ca mu detteelu ci kaw safara ñu ne yaa naaru kuuni bardan wa salaaman ala Ibrahima fa aradu bi kayfa fa jala min asfali waaw waaw wala xalamun wala samaun bi moo fi jëkk ñëpp moo fi jëkk ñëpp ku nu rabbil izzati mi nga xam ne moo ko bind dégg naa sànq waa ji gay président bi di wax naan ñu bi yàlla daf ko bind ngir boppam bind nu nun ngir moom nee na ana min allahi wa antum minya moo tax bi alaaji Malik wooyee ne wa innahu is arada allahu nishatana abana min nuurihi nuuru nabil alami alfaxir googu indi woon coow lu bari li yàgg na ci dugg Sidi Abubakar la woon yàgg na ñu ne ñun ñu minen qad illa te yàlla dara war la jot ci moom waaye li wóor ci hadis mooy sunu borom ci leeram la bindee leeru Mustafa dama wax nag ne ku am wàccuwaay bu day noonu ci sa borom nga bokk ci xeetam bokk ci xeetam sopp ko teg ci nga sopp ko yemale ci sopp ko nga feeñ ngir moom toog fii ci 10 heures ba waxtu bii namu la nelawoon namu la sa kër te ku ci nekk bàyyi nga loo xam ne bu la fa saay saay uutoo yàq la loolu wax sa noonu ñool màkk tax nga fàtte loola ñëgër ñi diit billaahi bu ñu woon ne bi waxtu wi dina fekk ñu jub ñëpp di nelaw bu ñu woon Moustapha ñëgër ñi dina fekk ñu jub ñëpp di nelaw nga gedd sa lal nag gedd sa néeg weccee koo ko pant lal bi nga weccee koo ko fauteuil boole ko di xool di bët jëme ko bër bu set guddik lëmm ak xixatan wax dëgg yàlla kenn waru la rafet njort kenn waru la wóolu yàlla waaye dal nam xel bo daraja rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam barke alhaaji Malik radiallahu taala anhu ak alaaji limaan mi sama wajur di sama sëriñ ak ñu baax ñi fi toog ñëpp bu ñuy xëy di dem yal na fi bàkkaar yi des njàqare yeeg tiiseeg naqar yi yal na fi des ak texaxaa bi bu lamboo woon it yal na fi des si gën ngeen pàkk bi toog te jox ko wóor bu ngeen fi dara tàntat léegi di tàntal Moustapha
ما بين خوف وسيلة ci guddi gi nga xam ne guddi la woon boo xam ne safaa woon ak ji lool ma bين خوف وسيلة ñu nekk ci danger boo xam ne xaw naa mel nii na melala ma bين خوف وسيلة ñu bari ci yéen xamul luy jëmb ma bين خوف وسيلة waaye ñi xam jëmb daal jëmb bu sax ba sut nit ما بين خوف وسيلة فتت تحت ما بين خوف وسيلة mooy randal ba mooy ba kon ما بين خوف وسيلة mu ne ci diggante ñaari yoon waxate ni tànk ما بين خوف وسيلة ñu solal la mbubbam wëtteen bis ci essence taw ñaari côté ya daay na la jàllal boo wëttee rek lakk mbaa nga lakkale noonu la jamono bi mel nag ci kuy wut àjjana sa ndeyjoor sa càmmoñ sa kanam sa gannaaw sa dëkkandoo say xamee noonu la mel góor ga dafa naan xaritam yàlla nga am noonu yu toll ni suuf si mu ngi ci jublu ne ku bari ngëneel bari noonu ma ne ko noonu yu toll ni suuf si nag ëpp na mu ne waaye dama koy ñaanal ñu mucc ci ñoom ni asamaan mucc ci max yal na nu yàlla defal loolu defal leen ko yal na nu fi dajalaat ay yooni yoon waaye sant bi ni mu rafetee seen njaboot yi ngeen fexe ba ñu sol col bu jekk nii taal lamp yi mu leeru nii 5 heures defe naa li ci des waru la bari passé na de 5 heures 5 heures lañ 10 heures ba fajar xar nii du war a mën a ne mukk ànd ak baaxu yàlla mbala ñu lii واصطلم العداد وفي كل خير جملة بلغ المدى محمد بلغ المدى براطن زرائر هدى نبيكم صدر يخفى ولا نور يخفو كيف تربي أنت الله أحمد فأثني عليه بالسقاء وبالحياة ومدلم أقوى بالصبر يوم البعث إن كنت مثنيا بحق مدلم وقل فيه ولا تخشى منحيا ينمي كنا ببلاد بلا قوض إذا سمم الأبواب شهدت رمضي ابن عبد الله يمشي الله أحمد إني أبدي مضطرد يأشري يبدي مناف قدعي كلاب يمن الله ملائكة الرحمن قالت بفضلي يمشي الله أحمد وحنت كما حن الحبيب لوزلي في حرام على العيال إيجاد مثلي يمشي الله أحمد وما حلو إلى تقبيل موطين عليه من به لعلي الله بالذي كنت أسمعه شهدت ربي عن نعيم
محمد الأمين نبي مريم الله بسعد الله زعد الخلقي من يمن له خطيب المني ولا ولود كشف الكرب راجع رتبي محمد الأمين نبي مريم فقراء إن يمن يمن له فاذكر المختار تعالى بخير يا الله كما بولي كل قصد فلتسيروا بسيره تبين تشتروا نبع الكلام بطيري محمد الأمين دعوا لامتداح المصطلع متى غيري يا من به كما بذكر رسول الله أعلى وأمجدوا شبت ربي قائد قر الماجنين نبي مودي مقل العصرات عبد الكريم محمد ربي ولمن تخل نور محمدي أنت الله يمعد من شار جدي عبد المطلب إلى شار ولدي عبد الله إلا يتمة المغزومية على قدر والشار بدر في بين الأنعام وكان يطلع له من جبيني ككواكب الدرية شبك عبدي عطيه فإن الشمس في طوي جرت كما وقد أقبل نحو القلوب وادبرت تبوض ولو طلب التكوين منها تكورت سكام عطات أمره فتقهقرت أمن قربنا والشرق كالزام ينظر شيبت ربي إليك وإلا يمشي الله أحمد لا تشد ركائب وأنت وإلا ذا المحدث كاذب وفيك وإلا فرضايا قليلة وأنت وإلا فالمؤمد غائب يمشي الله محمد صبرت على عام المال برتبة تغاشانا في العلوم الكواكب يمشي الله محمد شرفت ربي يا راوالي إن رب العرش شرف أحمد والله بابي بشرى وعجز موعدا وأسرى بي حيلا وشفاه قدم نبي جرت ليلة الإسراء ذكرا مخلدا يرجى الله أحمد كما هو من كرسول الله لله يعرض شيبت ربي ومدرب نبي الدولة العلم مسجد كما كتب المكرم ودولة الرمج المكتب دولة سوتي جلت بسعيه بركلتم نبي كمان يفين نبي ربم فين تقنعو فين كرمم فين تدنيا مولم جوام يمن ترك متخم مولم لدخ مقس جمم مولم لدخ مخم وخم روح ربك نبي قردلم والنبي لك متخم جمم جواسنا مثال خرباخ جواسنا مثال لا وقت ومن دجل دايم دنير يشترم شبك ربي إن رب العشي شرف أحمد يرجى الله أحمد كمن ووضع ببشرى وأنجز موعدا وأسرى بي حيلا وشبه قدم نبي كن جرت ليلة الإدريق ذكرا مخلدا ومن كرسول لله يرجو شبت ربي رملي والحدي ومدلمين
يمشي الله أحمد جديد وابريد صور ثقيل وهم الذي نور الوجود مطلزم به في شاد الجسم وكيل كل من صبات البدر بجل فرقت نبات كمن في التين وقام يجور فدنياكم وهاكم إلى عقل القضاء أم الثور من دار الحبيب قليل وحار سوام قبل رشة آدم وما الله ولا قل ما يزيل قمروا السماء المصطلات يا الله أحمد بعدما جاء ثناء من الهادي عليه جميل فما زال منقولا من الغد طهر إلى طيبات الرحم موصول عدت الدنا مثل الحليمة سعدة عدت الدنا مثل الحليمة سعدة ويرضى خير الغنائم فضول فلله ما قد كان ليلة بلادي تدعى بريوان وفليل وفي قماض النار قور بحيرة تدلى نجوم فيه وهي تميل أضاعت لبطحاء قصورا لقيثرين هواتف بشرى للولاد تتول كنا نعصم ليل الولادة حسبة إذا لم يكن نحو الحرام عدول ومنه ما لا يبال بمسحر والشقلاء شق الفؤاد قليل والشقلاء بدر الجزاء لقلبي وليس بظلام العباد جليل قد كما قطعت عجوبة أم معبد بيوم الله من سند النصول فلله إذا قد جواد سراقة قرائبه بعد الرجوع يقول مغنى عبا حكم والله لو كنت شاهدا أمام الجواد ولا جود جول أمام الجواد والجول لجود أمام الجواد ولا جود جول قد قال منه الكوثر قد قص الله كورا به ينتبه يوم القيامة قليل لأبيض لون قد اصطلم العداد وفي كل خير جملة بلغ المدى مظلم بلغ المدى بلغ نور زرائر هدى نبيكم فلا يخفى ولا نور يخفو كيف تربي يمشي الله أحمد فأثني عليه بالسقاء وبالحياة ومظلم أقوى بالصبر يوم البعث إن كنت مسنيا بحق مظلم وقل فيه ولا تخشى منحيا يمني كنا ببلاد فلا قوت إذا سمم الأبواب شهدت رمزي ابن عبد الله يمشي الله أحمد إني أبدي مضطرد يا شبي أبدي مناف قدعي كلاب يمن يمن الله ملائكة الرحمن قالت بفضلي يمشي الله أحمد وحمل كما حمل الحبيب لوزلي في حرام على الأيام جاد مثلي يمشي الله أحمد وما
تقبيل موطين علي من به لعلي هو بالذي كنت أسمعه شهدت أمري عن النعيم مدرد نبي مريم الله صاد الله زاد الكلخي من يمن له قطيب المني ولا ولوداي كشف الكرب رافع رتبي مدلل نبي مريم الفقراء إن يبصطلع يمن له فاذكروا المختار تعوى بخير يا الله كما بوبي كل قصد فلتسيروا بسيره ترين تشتروا نبع الكلام بضيري ممدلل دعوا لامتداح المصطلع متى غيري من به كما بذكر رسول الله أعلى وأمجدوا شهدت ربي قائد قر الماجلين نبي مودي مكل العصرات عبد الكريم محمد ربي ولمن تخل نور محمدي أنت الله يمعد من شار جدي عبد المطلب إلى شار ولدي عبد الله إن الآتمة المغزومية على قدر والشار ضبر حبيب الأنعام وكان يتلالو في جبيني ككواكب الدرية شبك عبدي عطيوه فإن الشمس في طوي جرت كما بوقت أقبل نحو القرون وادبرت تبض ولو طلب التكوين منها تكورت عطات أمره فتقهقرت أمن قربنا والشرق كالزام الظلام شهدت ربي إليك وإلا يمتي الله أحمد لا تشد ركائب وأنت وإلا ذا المحدث كاذب وفيك وإلا فرطايا قليلة وأنت وإلا فالمؤمل غائب يمشي الله محمد صبرت على عام المعالي برتبة تغاشانا في العلو الكواكب يمشي الله محمد شبت ربي راوالي إن رب العرش شرف أحمد ووافى بي بشرى وعجز موعدا وأسرى بي حيلا وشفاه قدم نبي جرت ليلة الإسراء ذكرا مخلدا يرجى الله أحمد كما هو من كرسول الله لله يعرج شبت ربي ومدرد نبي دولة الأبي مسجد كما كفر المكرم ودولة الرمج المكفر دولة سوتي جلت بركاية بركلتم نبي كمان يفين نبي ربم فين تقنعو فين كرمم فين تدريا مولم جوام يمن ترك متخم مولم لدخ مجس جمم مولم لدخ مخوخم روغردت نبي قندلم والنبي رك متخم جمم جرسنا مثال خرباق يرسنا مثال لو ربط عندنا دجل دايم دنيري چترم شبت لهم ليرائي إن رب العرش شرف أحمد يرتي الله أحمد كمن ووفاه ببشرى وأنجز موعدا وأقرى بي حيلا وشفوا قدا نبي كن جرت ليلة الإدري
ذكرا مخلدا ومن كرسول لله يرجو شبك العبد برملا والحبل ومدلل وهل الذي دنيا موجه يرجى الأحمد جديد وابريد ثقيل وهل الذي نور الوجود مطلزم به